Chers amis internautes de Sunu Média TV, la télévision que nous partageons, bienvenue pour ce deuxième numéro de votre émission Sunu Génération, l'émission qui est entièrement dédiée aux jeunes. Alors tey ñoo ngi fii ci Yoff Tongoor fas yéene waxtaan li nga xamante ne moom moo di immigration clandestine mu nekk phénomène boo xamante ne ay jamono daan nañ ko dégg mais vu que ne récemment c'est au cœur de plusieurs débats loolu waral tey ñu ñëw fii ci Yoff Tongoor fas yéene daje ak ay ndaw yoo xamante ne en particulier ay mool lañu parce que on se dit qu'ils s'y connaissent mieux donc fas yéene ñëw waxtaan ak ñoom lan moo tax phénomène boobu dellu si waat yenn solution lañ ci mën a indi pour remédier à ce problème là loolu waral tey fii ñu ñëw fii fas yéene déglu leur cri de détresse xam lan moo waral situation booba. voilà ba léegi yéen a ngi seen émission Sunu Génération ñu fekk fi benn groupe de jeunes fas yéene waxtaan ak ñoom copain nuyu naa la. maa ngi lay fay sëñ bi. yaa ngi am jàmm. ñu ngi sant bu baax a baax. d'accord naa xam tur beeg sant bi. waaw Assane Dieye lañ koy wax dëkk Yoff Tongoor. d'accord Assane ñu ngi lay jaajëfal bu baax donc ñu fekk leen tey fii Yoff Tongoor fas yéene waxtaan ak yéen benn phénomène boo xamante ne gis nañ ne dafa nekk en actualité muy immigration clandestine ñu bëggoon xam yow lan moo ci sa xalaat. ah bon man sama xalaat li ma siy wax gars yi mooy ku am moyen boo pour dem rek pour man nga dem quoi parce que tey neexoon na démb yaa ngi dégg neexoon na démb ba xalaatuñu woon tukki mosul nekk suñu xel mais tey métti na métti waay goo xamante ne ku tukkiwul tamit pour man erreur bu rëy la si yow yaa ngi dégg ba mu jaral booy ñuy jël gaal di dem mais li yëpp wax dëgg yàlla xalaatuñ ko woon te xamoon nañ yoot bu yàgg waaw suñu président bi jaay na géej gi boo tax yaa ngi gën a bëri da nga doon dem am fukk léegi juróom sax pour nga am ko da lay të yaa ngi dégg mooy daal li nga xam ne moo métti jeunesse bi moo tax daal tukki rek lañ gis instant bi ñu toll nii waaw. d'accord Assane dégg nañ bu baax li nga wax mais aussi tukki est-ce que jar na aussi nga jël sa bakkan par exemple di ko tayle ci géej gi pour yow est-ce que jar na ko. waaw bon du question de tayle parce que kii jël gaalam diggati pour napp jën yaakaar naa ne bu jugee pour dem Espagne loolu war koo mën a jaaxal yaa ngi dégg kii jël gaalam pour tukki pour napp si jën yaa ngi dégg bu jógee pour dem Espagne pour man loolu waru ko mën a jaaxal quoi. waaw d'accord xëy na peut-être yow mool yi am ils ont l'habitude par exemple dem ci géej gi def ay jours par exemple mais ki nga xamante ne par exemple mënul ndox loolu nga yaakaar du risque ci moom aussi. risque la mais tamit loolu yëpp ñàkk pexe moo waral loolu parce que ñooñu tey buñ gisoon luñ liggéey fii yaakaar naa ni dinañ tal leneen lu dul dugg si gaal gii parce que ñoom ñoo la gën a xam ne yoon bi dafa métti lool ñoom ñii clients yi ñoo la gën a xam ne yoon bi dafa métti lool mais dañ amul luñ liggéey amuñu luñ liggéey. waaw mais d'accord mais aussi xaalis boobu nga jël par exemple di ko paas di jàll ci géej gi aussi boo ko defee fii war nga ci mën a liggéey Assane. waaw d'accord mais fii mooy li ma la wax rek métti na métti waay goo xamante tey loo fi investir pour liggéey pour man yaa ngi dégg sax nga daanu mooy gën a yomb ak nga jógaat parce que gars yi ñoo dul am luñ jënde loolu mooy problème bi instant bi d'accord léegi ñu jàll ci copain bi ci wet gi tur bi naka la. Ousseynou Diop. Ousseynou ñu ngi lay jaajëfal bu baax. d'accord dégg nga sa copain Assane li mu wax est-ce que yow ànd nga ci ak moom. non man ànduma ak Assane si lu mu wax. parce que gis nga àdduna lépp loo gis rek naxante da si jiitu ba pare. te gis nga réew mi bu dee dafa metti rek ñun ñëpp ñu ne tir génn suñum réew dem si réewam jàmbur loolu du solution pour man ndax lu mu metti non nan waxante li fi nekk waxante dëgg dañ ni état bi jaay na géej gi nan wax ak état nekk carrément géej gi ñun ay mool lan si la ñuy suturlu licence de pêche yi ñuy signal bateau yi nan ko arrêté du dëgg am na fu may d'accord ak moom géej gi neexatul waaye man d'accorduma si ñun ñëpp ñu jóge fii dem Europe bàyyi suñu dëkk noonu pour lan ñun ñooy ndaw ñi ñoo suñu dëkk réew mii ñun ñoo ko mën a développer te état bi ñoo ko fi teg dañuy jàkkaaroog moom waxkal li ñu neex. donc su ma la déggee bu baax pour yow maanaam jeunes yi li ñuy dem ni état bi am na ci part de responsabilité bu rëy rek. baax a baax parce que xam nga lu tax am réew ay ndaw a koy doxal te dañ toll si jamono joo xamante ni dafa metti du dëgg man ànduma si ñu jóge fii di dem fenn mais tamit état bi war na xoolaat doxin ni lam si côté mool yëpp
parce que lu waral loolu gis nga gaal yële ngay gis gaal yu mag yële ngay gis na la ñu nekk na le gaal gu si nekk day yab presque 25 personnes. te ku ci nekk ci ñoom mën na joxe à peu près ñaata. kenn ku si nekk mën nga joxe sa kër yaa ngi fay joxe 7000 francs exemple. waa léegi comme ñoom bu fekkente ne dañuy dem par exemple. passe bi ñaata lay nekk à peu près. non gaal yële ça dépend rek ça dépend si ñoom ñi nga xamante ni ñoo bëgg a dem. du dëgg mais man ku ma si déggal ak man li ma décidé non man gisuma pour kenn dem dan am lu ñu metti nan taxaw xam ne état bi ñun ñoo ko fi teg ñu wax ka li ñu metti mu jàppale si li ñu bëgg ñu doxal suñu réew mais waruñu àndandoo ñun ñëpp dem loolu tamit nan xoolaat suñu xel bu ñuy demee suñu doole il faut yenn saa yi day toll foo xam ne dañu naan teg xam li ñuy def fan lañ jëm. waaw man de lii laa gis man. d'accord léegi yow jeune bi nga xamante ne mi ngi jàkkaarloo yow di la seetaan yor xaalisam fas yéene dem ci gaal yi pour tukki la nga koy wax. kooku dama naan kat na téye xaalisam boobu góorgóorlu ba ni mu ñafee ba am loolu na góorgóorlu ñafewaat ba dolli si leneen lu mu bëgg a mën nag am si réew mi bu liggéeyee si sama xalaat. d'accord waaw bu liggéey rek ka tax a jóg bu góorgóorloo loolu mu am lu mu si dolli dina am li mu bëgg. waaw man loolu laa gis. ñu ngi leen di jaajëfal voilà chers amis internautes ba léegi yéen a ngi seen émission suñu génération ñu fekk fi beneen ndaw Kobé nuyu nañ la. maa leen siyaar Omar Gaye la. d'accord Omar ñu fekk si leen fi tey fas yéene waxtaan ak li nga xamante ni moom moo di immigration clandestine d'abord fi ma njëkk ak yow est-ce que yow mos nga jaar ci gaal yi dem. non il paraît que moom instant bi ñu toll nii mosaguma see jaar. d'accord mosagoo see jaar est-ce que fas yéene nga dem aussi. waaw moment yi nag wax dëgg yàlla ci tànk yooyu rek laa nekk quoi. waaw ci tànk yooyu laa nekk pour nu ma mën a def rek xam nga ba jaar ci géej gi dem Espagne moom laay def. ragalo. non aw ma lenn loo xam ne dama ko ci ragal wala ma koy def ba pare di ko regretter non. d'accord léegi est-ce que mën nañ xam lan moo la poussé yow nga bëgg a jël gaal yi pour dem noonu. waaw il paraît que li ma poussé si loolu mooy ñun yàlla dafa def ñu doon ay ndaw te bi ñu doonee ay ndaw tamit suñuy waajur yar na fi ñu war a yar jàngal li ñu war a jàngal ñu dem ba toll ci wut métier liggéey mais daanaka métier boobu lañ gisul. parce que suñuy waajur yi ci géej la leen fekk mais tamit il paraît que bi leen fekkee si géej ñoom lan ci doon am ak ñun bi ñu xamee li ñu ci doon am ñun bokkul ça fait deux ndax mooy comme li sama grand bi waxoon léegi rek il paraît que bu fekkee ñu ngi ci doon am 50 instant bi ñu toll nii 50 yi dañ koy def 3 pàcc benn pàcc bi la ñuy am léegi te amaana loolu tey jii buñ ko ci amee amul lenn loo xam ne mën nañu ko jëriñ parce que boo gisee li may doon ndaw yëpp 30 ans la am naa soxna am naa doom il paraît que su may parents ñu ngi jëm mag te lépp tey jii man maa war a mën a gàddu responsabilité boobu pour defal leen ko mais bu fekkee aw ma ko ci géej gi fii nii instant bi ñu toll nii la laa mën a def parce que ñun dañuy xaw a mal place ci benn corps ci état bi muy ñun benn métier lañ am mooy géej kese amuñu diplôme maçon amuñu diplôme mécanique géej kese lañ am te géej gi ñu am bu ñu demee ba benn moment état bi jël géej gi jaay ka signé ay contrat yoo xamante ne kenn mënu la ko wax loo xam ne day toy si ay 200 bateaux ñu bëgg nekk ci géej gi li nga xam ne ñun loolu nañ war a jël di ko jëfandikoo bateaux yi di ko dabe ci biir géej di ko jël boobaa ñun géej gi kon jaratu ñu fiy toog. d'accord frère léegi dégg naa ci biir aussi nga ne am nga soxna am nga doom gis nañ ne aussi jeunes yi la plupart du temps dañuy jéem a du ma ne dañuy jéem a sax mais dañuy jël risque takk jabar ak doom nga baal ma ça te concerne pas mais parfois dañuy jël risque boobu du moment que ñoom xam nañu fi mu toll nii ils sont pas en mesure de gérer cela dans un cadre général nga yaakaar ne loolu aussi est-ce que du ñoom ñooy propre responsable maanaam ñoom ñoo am responsabilité teg seen bopp loo xamante ne attanuñ ko par exemple. waaw c'est que maanaam du sax doon comme débat bi nga ñëw nii mais lii andi loolu mooy ñun toujours dañuy utiliser li nga xam ne suñu borom loolu la wax parce que tamit l'islam dalay xamal ni la boo mesuré am âge yoo xam ne yaa ngi fi toll war nga am soxna war nga am doom. mais ci kaw nga mën ko gérer. waaw mais am na foo xam ne boo fa tolloo boo ko gérer wul di nga def loo xam ne bëgguloo ko te boobaa suñu borom daf lay jam parce que ñun foofu lañ toll parce que boo xoolee moment yi ñu toll yoof man su ma morom mesure partie gi yëpp am nañu soxna am nañuy doom te moment yi ñu toll nii il paraît que tey jii xoolal moteur boo ko bëggee jënd 15 ñun moom lañ ëpp la ñuy utiliser il paraît nga génne 1 million 500 Gambie gii mu ngi ci biir Sénégal moteur 1 million 250 lañ koy jaayee te Gambie gi ñoo ko ëpp développement te loolu warul mën a nekk kon tey jii ñun état bi mu ngi sonal quai de pêche bi ngay gis nii mu ngi fii depuis ñu tekk fi ba léegi amul ni benn njëriñ observation bu fi mës a ñëw fii ci quai bi ñii mool amul benn mool mu nekk fii boo xam ni mën na taxaw ni la moom gis na si boppam mënul nekk parce que ñun dañuy toog dégg ay budget 12 millions dugg na fii 8 millions mosoo dégg benn mool mu ci am ñoom état bu ñu demee ba moment yi ñu toll nii
ñuy jël machine di ñu ko subventionné loolu lu baax la si ñun mais machine bi ñuy subventionné na fekk bu ñu ko joxee ñu dugg ci géej gi pour am ci lu ñu jëfandikoo. d'accord donc yow aussi comme sa morom bi rek état bi ngay blâmer quoi. non man si état bi lépp ci état bi la te comme li may wax rek gis nga bus 70 yi bus yi di daw ci tali bi 70 personnes lay yëpp chauffeur benn chauffeur moo koy dawal pour ñu mën a dem man tey jii man mii di mool gaal gii dem man kese maa ko mën a yóbbu Espagne ajoor bi nekk ci kaw moom mënu koo yóbbu état na ma jox loo xamante ne man damay toog fii ba tax du ma dem bu ma toogee kenn dootul dem bu mooli toogee fii kenn mais nan def ci mooli loo xamante ne daf leen di toogloo gis nga bu ñu deful ci ñun loo xam ne mën nañu toogloo billaahi dañuy dem ba jeex loolu moom par force la ñun defee parce que ragal nu loolu ñu instant bi ñu toll ragal nu jël suñu bakkan jaay ko géej gi parce que dañu war a am jëfandikoo ko. déjà lébu moom xam nañu diggante ma géej moom déjà amul dara loo xamante ne door nañ ci mais aussi booy toog di seetaan info yi par exemple gis jeunes yi nga xamante ne ñoo ngi ñàkk seen bakkan ci yoon beeg yooyu est-ce que du am loo xamante ne daf koy def ci yow par exemple nga sóoraale sa soxna wala sa doom wala sa yaay wala sa pap par exemple. gis nga instant bi ñu toll nii il paraît que billaahi bu ma pare woon pour dem sama soxna dama koy woo ba mu ñëw ma ne ko damay dem wax suma yaay damay dem wax suma papa parce que ñun ragaluñu loolu parce que ñoom suñuy parents yi ñoo njëkk a xam ne lii dafa métti te ëllëg fi ñu jëm ak lii bu fekkee mu ngi continuer rek yeneen i problème day am. kon su ma la déggee bu baax am na parents yoo xamante ne d'accord nañ pour seen i doom di dem. pare que pêcheurs yi seen i parents yëpp dañu d'accord ci dem bi amul benn pêcheur buy pare fii pour dem parent am ni kaan doo dem toogal non non duñ def loolu parce que xam nañ ëllëg lu ñu mën a fekk ci géej gi ñoom wëy nañ seen i affaire wëy nañ dañuy dem après ñun nañuy bàyyi ak réew mi mais ñun ñu ñuy bàyyi réew mi nan nu dimbali bu nu mënul dimbali nan nu dimbali rek ngir jëmi borom Touba ñu bàyyi nu dem parce que Espagne soxla nañu ñun ñii Espagne ñun tere nañu ñëw de ñoom bëgg nañ jeunes yi ñëw pour ñu liggéey ko parce que xam na ne bu ñu liggéey foofu ñu jox na suñuy droit ñu ñëw faj fii suñuy soxla mais nan ñu jox ñoom lu ñu faje suñu soxla fii ñu toog liggéey suñu réew développé suñu réew ñun ñëpp ñu bokk li fi am xam nga ñu egg fi nga xam ne foofu la Europe nekk. voilà ñu fekkaat fi yeneen ñaari jeunes bàyyi leen ñu présenté wu. waaw man moom Cheikh laa tudd Cheikh Niang. waaw man Aline laa tudd quoi Aline. d'accord nuyu nañ leen bu baax. donc Cheikh yow sànq ci biir wax nee nga ma mës nga dem. est-ce que mën nga ñu raconter nan nga dundee woon affaire bi. waaw parce que dafa metti torop xam nga ñu toog fii nii gisuñ ñu liggéey xam nga ñu daan jànkoonteel ay coono yoo xamante ne doo xam sax exact nan nga koy dundee daal loolu dalay mujj dugal si géej gi xam nga ngay jéem a dem si gaal yeeg yooyu parce que suñu dëkk bi booy xool dafa metti parce que man tenté na 2 fois waaw te nii may waxee yow nii su ma gisaatoon gaal nii may waxee yow damay dem. d'accord 2 fois mën nañ xam lan moo la delloo siwaat. waaw parce que benn problème moteur lañu amoon mais benn bi moom jotuñu woon a génn quoi. maanaam nag da ngeen dem ba ci digg géej am problème moteur. waaw dañ dem ba si biir am problème moteur après ñu autotourné waat. léegi noo leen def ba ñëwaat. waaw parce que dañu woote ñu indi ñu beneen moteur ñu mujj obligé génn. ngeen def ñaata diir ci géej gi. non booy xool 1 jour 2 jours lañ def 2 jours. 2 jours ngeen taxaw sur place ci digg géej gi. waaw 2 jours lañ def 2 jours. d'accord est-ce que yoroon ngeen ay par exemple loo leen lekk ak yooyu. waaw yoroon nañ lekk mais fur et à mesure affaire dafa demoon ba commencé jeex quoi parce que maanaam dañ sacrifié wu aussi te demuñu si anam bu mucc ayib parce que ni ñu waroon a demewuñu ko aussi parce que dafa metti dëkk bi moom metti li ngay préparé pour dem sax day mujj doy waar si yow aussi. d'accord boobu moo nekkoon sa première fois. waaw boobu moo nekkoon deuxième fois bi. deuxième fois bi moom jotuñoo génn ni ñu doon préparé wu noonu la affaire mujjee échec quoi. d'accord maa ngi ñëwaat ci yow léegi. waaw mais bala ngay romba aussi bëggoon naa leeral pour alerter suñu état bi comprendre nga ñu jéem a jàppale jeunesse bi parce que li ñuy dund dafa metti torop. Imaginez da ngay xëy di dem peut-être ay 4 heures du matin ngay xëy dugg ci géej gi kuñ la wax ni la doo jàpp benn jën sa doo ko gëm benn jën doo ko am parce que suñu jën ji yëpp dañ ko jaay géej gi yëpp lañ jaay bato yi dañuy wàcc ba suñu zone ñun xam nga jël li fa nekk yëpp comprendre nga ba ñun dañuy mujj ni ñuy demee noonu la ñuy ñëwaatee loolu moo tax gars yi di obligé di mujj dugg ci géej gi dañ jàppale jeunesse bi parce que ñoom sóoraale ñu aussi ñoom sóoraale ñu ci dara looloo tax ñu parce que man mi di wax ak yow man dem dee moom gën a toog Sénégal. parce que non en fait xam nga tax ma wax la lool ñun dund gi ñuy dund nii pour le moment nii non dee sax gën dara gënul métti nga xëy suba gis say waajur nii amoo loolu ñu dimbali xam nga te ñoom ñu dimbali la ba nga toll nii amoo leen loo leen war a mën a dimbali loolu dafa ñaaw loolu dee sax gën man ba si may fay dem Espagne dinaa dem. waaw mais aussi nga yaakaar ne maa ngi ñëwaat ci yow léegi nga baal ma Aliou. waaw naka mu. d'accord ñu ngi leen nuyu di la laaj yow sa avis ci mbir mi lan la. waaw bon comme li ma la doon wax sànq rek quoi parce que
affaire moom c'est simple quoi parce que sànq maa ngi koy wax parce que tey question bi nga xam te ne dañ la koy poser mooy la moo tax ngeen di dem. la moo tax ngeen dem c'est simple quoi parce que boobaa sa xol ngay waxe quoi comme tey man premièrement man damay wax kani comme ñun ñi dara gënul neex tey nga xëy dem nga joobi ñëw fekk fi sa yaay fekk fi sa papa xam nga loo am tey nga bokk ak ñoom ak sa soxna affaire yooyu mais bon tey imagine toi tey yow kenn tey sa taaw yaay en fait yow tey amoo néeg boo nekk amoo dara sa kii tey ji sa morom yëpp di tàkk jabar mënoo tàkk jabar parce que bon si li nga nekk moo tax quoi ba pare tey ñun buñ nee tey ñii nii ñoo ngi dugg si gaal parce que tey muy mool ak képp ku mu mënti doon dara gënul metti tey nga yéeg si gaal dem ay jours yu bëri lëndëm xam nga lépp di la fekk si biir géej gi xamoo lan moo la fay fekk. voilà lépp di la fekk bon tey. waaw tey ji mën nga tëmb tey ngelaw fekk la fa wala tey mën nga tëmb parce que tey géej la mën nga fa fekk lu ne fa nekk mën nga fa dajeex lu ne xamoo yaa ngi dem egg xamoo yaa ngi dem toog donc kon yow nañ xool yow kii voilà sa derrière yow quoi nañ ko xool parce que tey lenn dafa miti quoi chaque jour da ngay dem tey jii nii boo amee suba doo am ba pare bu fekkoon tey ñi nga xamante ni ñoo la jiite ñu ngi am tey benn loxo boo xamante ni ndax dañ la koy tege waaw mais dara chaque instant comme ni sama grand frère bi doon wax tey ba tey suñu kee bi tey da ngay toog ba jég saa ñun la financement ñëw na fi financement boo xamante ni pour ñun la war a doon de mais tey ay jigéen lañ koy jox wala ñoo xamante ni duñ sax mool xamuñu sax laa géej ni mu demee donc kon ñun nii mooy kii nii li mu la wax mooy man mii li ma la wax mooy kële li mu la wax mooy ñun ñii ñëpp parce que tey jii buñ gisoon gaal ñun ñëpp laa la wax nii dañ siy dugg parce que tey jii li ñuy dund tey buñ ko xalaatee dem sax moo xam dañuy ñëw moo xam duñ ñëw moo ñuy gënal parce que tey jii. léegi nii jigéen ñooñu ñi ngi def par exemple am financement est-ce que yéen aussi mën leen def noonu. non kii tey jii ñoom jigéen ñoom noonu ñu wax ñoom ñu dégg leen mooy gën a gaaw sax ñun ñii ñu wax. waaw comme tey par exemple li ma la mën a wax daal mooy comme daal finalement daal mooy li ma la bëgg a wax mooy ñun ñii jàppewuñu muy dara quoi jàppewuñu muy dara parce que tey booy xool sax tey jii nii suñu géej gi tey jën tey bu ñu jàppee jën tey suba ginnaaw suba rek da ngay xool dañ koy lambal ba mu lamba tey te tey ñun ñii la dañu yor man mii la premièrement man maay sama taawu yaay dama ko war a dimbali te fii nii la Sénégal li ma nekk nii maa ngi sama matériel sama gaal ak sama machine mais man la li may liggéey man gëw ma ni la dinaa si mën a dimbali sama yaay moo tax la ak lu mu manti noonu ak chaque jour chaque instant maa ngi xalaat yoon boo xamante ni mën naa fa jaar quoi ba dem barki alxuraan parce que man loolu laa xalaat ni moo ñu mën a dimbali parce que fii nii dañ lay wax rek quoi dañ lay wax te kii dëgg rek te yàlla rek tax billaahi wallaahi taala li ñu fiy dund mënuñu dimbali barki alxuraanu karim billaahi mënuñu dimbali. d'accord dégg na bu baax li ngeen di wax sànq ba léegi ku dégg dañuy wax aussi di seetaan dina xam ne métti na yombul ci benn côté mais aussi ngeen yaakaar ne aussi parce que pour man dara gënul neex au fait sa waajur gis xëy la par exemple xam ne yaa ngi ci kër gi yaa ngi ci tam même bu fekkente ne liggéeyoo métti na trop mais aussi muy xëy par exemple ñu dégg ne par exemple doomam des na ci géej gi est-ce que loolu aussi gënul métti pour yéen ak lu métti aussi man damay jàpp ne toujours yàlla moo ngi fi nga yaakaar ne aussi toog dund ak ñoom métti boobu ci gàttal daal est-ce que risque boobu ngeen di jël aussi xëy parent bi ñu ne ko doomam par exemple des na ci géej gi pour yéen loolu. gënul métti aussi mais naxaru benn weer moo gën pour man naxaru pendant des années parce que la fekk ngay xëy di gis sa doom nii mënu laa fajal dara pour man naxar boobu moo gën a métti sax sa doom dem na dee na quelque temps nga fàtte ko aussi comprendre nga parce que fii boo bëggee dégg-dégg sëñ bi billaahi wallaahi wa taala ñun jeunesse Sénégal yi gisuñu suñu bopp ci réew mi gisuñu amul kenn ku ci gis boppam ci réew mi waaw parce que maanaam dañu seetaan ci lu bari dañu seetaan ci lu bëree bëri dañu seetaan parce que la fekk ñun lii lañ am ñun géej lañ am waa léegi yow imagine ñun géej lañ am nga jël suñu géej yëpp jaay ko bateau chinois yi xam nga dañ dem ba bateau yi maanaam par exemple yoratuñ mbaal dañuy muucu jën yi loo xamante ne bu par exemple bu bateau bi tolloo fii jën bi tollu fële jën bi dootul dox est-ce dégg lépp ci biir bateau bi la jëm si léegi yow boo xëyee da ngay ñëw yor sa caas jënd sa fere def sa lépp mais 100 francs doo ko indaale comprendre nga loolu da lay modifier nga obligé dem dugg si géej gi est-ce dégg donte da nga fay dem dee sax comprendre nga moo lay gënal nga toog say waa ji du la gis fajaloo ko dara amul lenn loo koy apporter maanaam dafa métti daal aussi boo bëggee dégg-dëgg dafa métti man góobu ne Sénégal gi sax am na njiit président man góobu ne Sénégal gi am na président man góobu nga man
voilà. waaw comme fi nga kiiwee noonu rek lay continuer quoi comme kii suñu yaay yi nga wax ak yooyu te li lay wan ni douleur bi la ñun ñoom ñoo koy kii subir ñun kii suñu yaay yi ak suñu papa yi ñoom ñoo jël seen moyen bu fekkee kii suñu papa yi dinañ xool leneen lu ñu am lu ñu denc ñu jaay ko jox ñu paas dem tukki bu fekkee suñu yaay yi la ñu ngi dem xalaat si natt yi affaire yooyu noonu paasal ñu même bu ñuy dem mu échec ñu ñëwaat dañuy joxaat paas barki alxuraan te xam nga loolu aussi li ma laajoon sànq ñeneen ñi laa leen di laajoon est-ce que xaalis boobu aussi boo ko jëlee liggéey ko ci leneen aussi mu leen ne par exemple mu ko jël tijjee ko boutique wala investir ko ci leneen aussi est-ce que loolu aussi gënul mais c'est que xam nga la mooy problème ñun ay mool lañ amuñu diplôme amuñu dara en plus tamit mool la surtout lépp waaw non waaw si waaw comme boog ñun par exemple li ma la bëgg wax mooy ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk fii nii quoi kii si booru kii tefes bi géej rek lañ yaakaar ne moo ñu mën a may géej rek la ñu yaakaar parce que man bon ça man li ngay wax ni dama koy xalaat sax mais man damay xam ni man mii comme tey li ma mën a am yëpp laa si géej gi laa ko mën a amee te tey yow imagine toi tey waxuma la ñun ñuy mool de am na ñoo xamante ni barki alxuraan duñu xam géej ni mu bindoo si àll ba la ñuy jóge métit bi laax daf leen di dal ba dañuy ñëw fii di laajte gaal ay nit yoo xamante ne xamuñu géej laa la wax de di laajte gaal di paas di dem xam nga ni loolu noonu métti na quoi barki alxuraan. voilà ñoo ngi taxaw fii ak suñu benn papa nuyu nañu. waaw maa ngi lay fay. d'accord papa tey dañu ñëwoon fii fekk si ay ndaw donc yow ñu gis la xam ne aussi bien vrai que émission bi jeunes yi lañ ko consacré mais ñu xalaat ne aussi waajur nga donc xaj na peut-être am benn kàddu boo xamante ne mënu ko cee dugal ñu la doon laaj lan mooy sa xalaat ci immigration clandestine. clandestin bi de moom wax dëgg yàlla metti na waaye ndaw yi koy def dañoo amul luñ jàpp amuñu fu jëm ndax dañ daa dem géej di jàpp ay jën léegi da ngay dem géej te par lu mat ay weer wala 2 mois yoo xam doo am jën ñun mareyeur yi topp seen ginnaaw sax da ngay toog lu mat ay 20 fan ay 30 jours yoo xam doo am jën bu ñu ñëwee da nga yëg sa xaaj jox leen ñu dem sol essence dem mais bu ñu demee duñu am dara heure bii daana fekk nga am xaalis mais heure bii doo am dara doo ko am dañoo sonn na mool yi sonn nañu mareyeur yi sonn nañu parce que géej gi dañ fi gisatul ay jën waaw gisatuñ fi benn jën moo tax lu mën di nekk xale yi ndaw yi nga xam maanaam dañoo toll seen doole di liggéey fu ñu mën a bay seen bopp ba am dara dañ koy def. d'accord papa mais nga yaakaar ne aussi yow en tant que parent bokk nga yaakaar ne loolu est-ce que jar na boog dem tay la sa bakkan ci digg géej gi. jar na ko jëru ko kuy xam ne kay boo xamee ne boo demee des fa doo dem da ngay yaakaar a dem yaakaar moo mel noonu daal parce que yow miy dox ci kaw jéeri ji sax xamoo boo demee da nga yegg sa këram déet noonu la demee moo tax booy yi luñ mën a def ñuy seeti ba xam nu seen doole àgg ak fu ñuy mën a amee ji parce que da ngay nekk ci kër kee tukki faj gàcce yow mel ne ci kër gi nekk fii ci dëkk bi mënoo faj dara léegi nag boo gisee ñoom ñuy dem di am dara di faj dara il faut nga ne naa toppandoo ñuy dem loolu moo nekk ci clandestin de waaye ku sañan doo dem ci géej gii nun ajoor yi sax bu sañan man mii de man bu ma xamante bu ma demee yegg dinaa dem man waaye nag yàlla moo dogal ni man mag laa waaye bu ma doon ndawa bu ma xamee ne maanaam fii mun ma fee am dara gis sa am room may am dara bu ma bëggee tekki damay dem waaw yàlla nag moom loolu. dëgg la papa ñu ngi lay jaajëfal bu baax. jaajëf. toujours dans votre émission suñu génération yéen a ngi dégg sànq ba léegi li nga xamante ne moom moo di contribution jeunes yi fii ci Yoff Tongor mais nag duñ ci am dañuy continuer ba léegi ak suñu frère bi ñu fekk fii léegi copain nuyu nañ la. waaw fay nañ la. tur bi naka la. Maguette la. d'accord Maguette sànq ba léegi yaa ngi gis ñi nga xamante ne ñoom ñoo ji sa naataangoo moo li ñu ngi wax ci li nga xamante ne moom moo di immigration clandestine ñu bëggoon xam lan moo ci sa xalaat. waaw mais bon man fi may njëkk a tàmbalee mooy bon xam nga dëkk bi dañ am benn tolluwaay boo xam ni maanaam mool yi pour ñu toog day jafe te gis nga gaalu clandestin buy dem mool moo ko mën a yóbbu est-ce que comprendre nga mais dëkk bi am na nu muy sooxee noo xamante ni tey gars yi par exemple mënuñoo toog li tax mënuñoo toog muy que gis nga man mii di wax ak yow nii gars yi ma xam ni yëpp xam nañ ni man tollu ma woon nii mais am mititu xol bi mooy dëkk bi muy géej gi ñu ngi siy dund loo xamante ne nii tey maanaam par rapport ak démb ni mu meloon comprendre nga yow dañuy nekk si dëkk bi nekk si géej gi di si dund dem ba benn moment ba tey yow da lay oo di la laaj yow mi yor gaal di la laaj ba xam géej gi ba xam am na jën am déet imagine loolu ba xam jaadu na parce que li waral loolu ñun ak ñoom war ñu mën a bokk système bi ñuy doxee muy que fi nga xamante ni tey gaal yi ñu ngi fay nekk c'est pas normal boto ñëw fa di liggéey ak gaal yi mais loolu bu ñu demee ba àgg foofu mooy que kañ géej yi Sénégal dee na
il fallait que nag gars yi forcément ñu jóg ngir mën jéem a génn dëkk bi quoi parce que dëkk bi dafa metti est-ce que comprendre. d'accord comprendre na baax sànq ba léegi yéen a ngi wax mais est-ce que liggéey par exemple pour yéen ci géej gi rek la yam parce que dëkk bi bien vrai que metti na mais liggéey yaa ngi fi aussi. xam nga le problème a nekk mooy tey ñun dañ judd ñu mooñaale ñu si géej gi. waaw wërsëg nag fu ko yàlla tudde rek nit ki day dem jëli ko fa du ma ni la suñu wërsëg si la ne mais dafa nekk benn affaire boo xam ne muy yàlla moo dogal ke ni ñu si lii lañ war a jaar te dañ siy jaar tamit démb dañ si gisoon suñu bopp loolu ba boo ñu daan wax leneen loo mënti wax dañ naan la suñu genre gi yëpp bari nañ si da lay xamal ni la carrément ñu mënuñoo am lu ñu gënal géej parce que boobu moment boobu ñu si doon yëg suñu bopp mais depuis affaire de accord de pêche yooyu mu commencé daw ba tey kenn mënul sentir sa bopp si géej li waral loolu parce que li nga war a napp yow bato yi ñoo ñëw napp ko fii da ngay yégle même pas 60 kilomètres la 30 kilomètres 35 fekk fa ay bato yu koy ñàkkanteex yow mais yow mi yor gaal gu ndaw gi te yoroo mbaal say caas nga yaakaar mais kañ ngay am. d'accord léegi yow est-ce que mos nga jéggi géej gi par exemple pour jéem a jàll dem Espagne. non man moom mosuma traversé benn yoon mais essayé naa ay 2 fois yoo xamante ni mais yàlla laa jàpp ni moo dogalul affaire boobu ba antuwul mais sama xol bi loolu mu ngi si. loolu moo tax nga wàññi. non li tax ma oññoo muy ka xam nga dëkk bi am na sécurité boo xam ne dem naa dëkkam bi ngir loolu mais d'abord xëy na yàlla moo tudd ni dinaa dem mais loolu du am damay nangu loolu bi ma essayé waatee mu demee foofu noonu la même chose mais ma toog comprendre nga mais ñi nga xamante tey dañ décider pour dem man boog personnellement aw ma lenn loo xamante tey dinaa si wax ñoom muy si cadre que da nga war a toog da nga war a def da nga war parce que xaw ma li ne si moom est-ce que comprendre nga. léegi tey jii maanaam bu fekkente ne am nga sa benn rakk boo xamante ne yow gis na ne day dem pare nga pour jàppale ko mu dem. non si c'est vrai xamul tax parce que su ma rakk jooju tey damay jàpp ni kii mu ngi jéem a yóotu loo xam ne ngir ëllëg ngir avenir am parce que fii ñu nekk muy géej gi. waaw mais d'accord avenir am mais nga yaakaar ne aussi nekkul li tey la bakkanam. non c'est-à-dire c'est que yéen boo leen comprendre le si façon boobu comme gars yi ni ñuy waxee naan ay Barça wala Barça non gis nga kullu man alayha fan te yàlla wax. muy sax dee sax day dee kii rey sax day dee waaye bu xee waju rabbika zul jalaali wal ikram loolu la yàlla wax muy que tey am na façon vision boo xam ni yéen boo leen ko amee yéen ñi xam ni comprendre leen géej day uute loolu ak ñun fi ñuy doxe muy lenn ñun bu ñu amee yëg-yëgu kan ni dañuy dem si géej gi ngir jaare fa ngir duggi Espagne dañuy am yaqin bu toll ni kan ni dañuy buñ demee li nga xamante ni moom lañ bëgg dinañ ko am comprendre tolluwaay ba la ñuy am mais nit du dem foo xamante ni mu leer na ni da ngay dee nga di fa dem nañu waxante dëgg yow mii di wax ak man nii tey bu la leeroon na fii boo fi ñëwee loolu fekk la fi mais doo fi ñëw mais da ngay resté foo xamante ni loolu du la fekk affaire bi foofu la nekk. d'accord léegi ñu gis ne aussi phénomène bi ay at ci ginnaaw daan nañ ci wax lu bëri ñu dem ba benn moment mu def li nga xamante ne mën naa ne stand-by si on peut parler en ce sens mais ñu gis ne dafa coïncider instant ak benn moment boo xamante ne ñu ngi wax lu bëri ci coronavirus léegi bon da nga yaakaar ne jeunes yi lii xëy na peut-être par exemple fi mu toll nii ravage bi nga xamante ne feebar bi mu ngi koy def Europe loolu moo leen jox confiance ba tey yi ngeen bëgg a delluwaat foofu wala lan la. non pour man du loolu xam nga tax du loolu parce que gars yi yàgg nañoo bëgg loolu nga affaire bi xam nga 2006 la amoon gis nga man mi di wax ak yow sama maam moo ma tere woon dem mais yi ma doon essayé pour jéem si jàll yëpp gaal yooyu àgg nañ si jàmm. parce que sànq dafa am ku mu ne ci biir wax dogguma la sax moom nee na Europe daf leen soxla fi mu toll nii ma bëggoon xam yow loolu fan ngeen ko teg. xam nga Sénégal ni mu bëri nit noonu la Europe bëri ay sénégalais yu fa nekk mais ku si nekk ak numéro téléphone kii nga yor ak ki ngay dégganteel li mu lay wax te booy xool version yëpp du doon benn parce que Europe gële li muy neex ñëpp si ñenn ñi am na ñoo xam ne pourtant dafa metti si ñoom mais yàlla moo dogal que ni non lu foofu lañ war a mën a amee mais ki nga xamante ni tey boo koy déglu muy kii ñëw kii nga xam daf fi ñëw mais yàlla dogal ni kii fii la war a mën a amee mais kooku bu waxee yow mais lim la wax yow loolu ngay gëm est-ce que comprendre nga différence bi foofu lay am mais si affaire du coronavirus bi comme ni mu demee nii wax dëgg yàlla parce que tamit yow mu leer na li fi nga jëm nii feebar bu garaaw moo fa am te feebar bi ñëpp gis nañ li mu rey si doomu aadama. surtout Europe waaw mais yow xooloo loolu li nga xool li ngay gis mooy que da nga war a mën a dem mais da nga war a mën a liggéey muy que tolluwaay bi ngay am sa xol moo tax. est-ce que comprendre nga tolluwaay bi ngay am sa xol moo tax da lay jaral xam nga ba benn instant doo jéem a sax xool ni feebar bi am na quoi yow na nga dem rek ngay gis parce que dëkk bi dafa metti léegi da ngay imaginer tey nga sawaay bu ñu toppandoon tefes gi nii ngay wër xoolal fii li fi nekk ci gaal yëpp te gaal yi instant bi yëpp ñoo bokk benn métier bi ñuy def yëpp ñoo bokk benn métier bi ñuy def te boo doon wër tefes gi nii fii tóngoor laa wax nii ba teeru Lansar na le boo fi gisee ñeenti jën bari na te ñaata gaal ñoo fi gis ñu teer est-ce que gis nga fi benn gaal bu yëpp benn dafa metti buñ ko bëggee dóor bu sa ñun bu dee ñun benn moment mën naa wax ni garaaw na garaawul est-ce que comprendre nga
parce que man mii di wax ak yow fu ne jaar naa fa si dëkki Afrique Bissau jaar naa fa Conakry jaar naa fa Freetown jaay naa fa Gabon jaar naa fa foofu yëpp dama fa doon dem di fa liggéeyee parce que man xaw ma leneen lu dul géej comprendre nga mais tey dañu nekk si moment boo xamante ne ni tey pour nga régler say problème sax xam nga lu jafe lay doon kon man bu ma bëggee dugg loolu noonu encaissé ko sama xol mu metti ma sama doom ñëw bëgg a teguwaat la même chose mais loolu tamit day xaw a compliqué quoi bu ñu waxantee dëgg état bi dañu war a mën a jàppale am na côté boo xam ne ñu ngi siy jàpp parce que xam nga bu la mbësin jafe woon tey mu may la mbësin loolu ak sag la mais may bi ñu may loolu lu may parce que ñoo ko moom parce que suñu géej la jaay ñun ñoo moom loolu parce que suñu géej la jaay mais dafa jël li gën a néew jox ñu ko te ko moom ëppalewu ñu si géej gi mais dafa war a mën a sóoraale en cas ëllëg parce que àdduna au jamais quoi te kenn xamul ëllëg fan ngay mujje président Macky Sall laay waxal muy que tey war na mën a jàppale jeunes yi Sénégal yi nga xamante ni ñoo nekk fii si Sénégal parce que nit mënoo ko toogloo ba pare te doo ko jox si lu mu téye nañu waxante dëgg loolu c'est impossible mënul ne. voilà ba léegi ñoo ngi nii Yoff Tongoor fekk fii suñu benn maman bu toog yaa ba ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay. d'accord maman tey ñu ñëwoon fii di waxtaan li nga xamante ne moom moo di immigration clandestine bi sànq dajanoo suñu benn papa fee mais je pense que tey aussi am ngeen ci benn loo xamante ne war ngeen ko jëm loo parce que seen i doom ñooy jël gaal gi dem ci ñun bëggoon yow xam lan moo ciy sa xalaat. waaw jërëjëf maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant waaw ñëw ngeen fi ngeen ko war a laajee de ndax clandestin moom koy laaj rek boo duggee tefes àgg nga fi nga ko war a laaj ñun nag ñun la suñuy doom di dem ñu si am jàqare lool sax di si amit lu ñu metti lool waaye suñu koy jàng dañuy xam ne sax xale yi waruñu fi toog dañu war a dem en tant que yaay ndax suñu xale yi ay mool lañu ndax ñun suñu baay mool la suñu yaay si jën la ñu yëngu ba dee suñu baay si jën la ñu yëngu ba dee kon xam nañu jën ak ni mu meloon démb si géej aw jën ak ni mu meloon si géej démb ñun xam nañ ko bu baax a baax a baax géej gi amatul jën ndax toujours Sénégal lu ñu fi liggéey si géej gi lañ koy fay suñuy doom dañuy dem di dajeex bato yi si géej gi bato yi bu ñoom dañuy for par benn bato yi bu ñu ñëwee dañuy tànk dañuy ŋacc di yóbbu jën wi suñuy doom daan jàpp suñuy baay daan jàpp suñuy doom fekkuñu ko fi te jën woowu moom la suñuy maam doon jàpp ba suñuy baay ñëw fekk ko fi di ko jàpp jën woowu tey ñun suñuy doom fekkuñu ko fi suñuy sët it fekkuñu fi te suñuy sët nag suñuy doom ñun ñooy tane suñuy sët ndax li fi suñuy doom fekk xas néew suñuy sët duñ ko fekk ndax nag suñuy baay doon nañ investir sax ndax boobu jën melul comme tey boobu jën wi jarul jën wi demul Europe demul fenn lu ñu jàpp fii si dëkk bi fi lañ koy jaayee fi lañ koy lekke tey bi jën wi dee dem Europe nga xam ne si la suñuy doom yi gën a tekki si la jën wi gën a ñàkk ndax jën biir géej lay jóge jëm si suuf xale yi di ko dogaale di si mën di si liggéey jën woowu si pax lay lekk si pax bi lay topp si pax boobu léegi amatul si géej gi parce que bato yaa ngi kaa tànk bato yi bu ñu ko dee tànk day ànd ak jën wi nga xam ne moom la si pax si lekk yëpp dañuy jël li ñu soxla jël li ñu soxlawul li ma la mën a wax daal mooy état Sénégal ñi fi jiitoog ñi fi nekk nii ñoom ñëppaayam yàq nañ géej gi ba suñuy doom kenn mënu si jaruñu wala nga facc sa soxla te xaleel bu fekkee dafa nekk ak nawleem xëy suba rek daal di dem bàyyi ko fi te ñu bokkoon métier mu doon def nawleem boobu dem commencé daal dee commencé di tekki nag di am mu ngay jënd kër mu ngi yóbbu yaayam màkk mu ngi yóbbu pàppam màkk léegi kooku nag daf naan man nan leen ni sama moroom def bay jënd kër di jëndi oto di yóbbu yaayam di yóbbu papaam man loolu lan moo tax man mënu ma ko def te maax moom ñu bokkoon métier mu ñuy liggéey léegi moom mu dem bàyyi ma man ma toog malgré que am na ñoo xamante ne nag ñu ngi siy loru bu baax a baax te ñi siy loru ñëpp duñu ay mool mais ñiy dem ay mool lañu mais dañuy jël ñoo xam ne duñu dandul ay mool ndax ñooñu ñu ngay jóge sa kaw ga ñii Saalum la ñuy jóge ñii Mbawor la ñuy jóge ñii Kajoor ñii Touba ñu ñëw ñu dugg si gaal yi. te mënuñu ndox. waaw te mënuñu ndox. d'accord yaa ba sànq am na am solo loo xamante ne wax nga ko parce que bien vrai que état bi mu ngi foqati li nga xamante ne moom la ndaw yaakaar pour liggéey di ko jox étranger yi mais aussi nga yaakaar ne parent bi nga xamante ne
dafa jur ay doomam di leen gën a laale parce que sànq wax nga ko da ngay nekk ci benn kër boo xamante ne par exemple ki ci gën a ndaw mu ngi mën di def par exemple loolu am loo xamante ne daf koy def ci nga xamante ne ay magam la par exemple est-ce que loolu aussi parents yi amuñ ci benn part de responsabilité. parents yi amuñu si benn part responsable xam nga lu tax xale yi bu ñuy def duñ tàggu seeni parents bu ñuy dem duñu tàggu seeni parents. mais ki nga xamante ne par exemple dafa jur ay doomam te yemalewu leen par exemple est-ce que loolu aussi poussé wul ki nga xamante ne yàlla may gu ko muy dem. parce que xam nga mooy lan mooy li ma la wax kii mu ngi des si géej gi parce que mool amul dara de géej rek la am kii dem na am na mu ngi dimbali moo gën a tuuti mi ngi dimbali ay waajuram yow ko mag kii ba tey yaa ngi si géej gi mais dépasse sax doo ko am dépasse boo jox sa njaboot pour ñu dunde ko sax doo ko am te ku amul dépasse boo dox sa njaboot est-ce que di nga am loo mën a jox say parents su ko defee nag parents yi kële dem te di leen dimbali kooku la ñuy favoriser. mais est-ce que loolu yoon la aussi. non du yoon ndax kër soo bëggee mu jub rek ki jiital ko ndax am yàlla moo koy def si jàmm kon ki am bu fekkee moo gën a tuuti ki amul kooku ngay jiital jël ki gën a tuuti ak lu mu am tekk si ginnaaw magam te bu lay dimbali yow parent bi na xam ni magam ji itam parent am la mu koy dimbali ndax amul ñàkk ndimbal moomu nag moo indi ñi si des tamit dañuy obligé seen bopp donte rakkam kaw la jaaroon dem sax moom bu gisee lii daf si obligé boppam pour dem si pour man def li rakkam def ndax yaayam def ko ay parent am def ko ni mu def rakkam problème boobu lañu am waaye ñun yaay waxuma bàyyi de parce que yaay li muy sentir si doom bàyyi du ko sentir si doom gis nga ku ni sa doom dem na clandestin doo nelaw doo lekk doo naan tant que ñëw waxuñu la sa doom dellu si na wala sa doom àgg na doo lekk doo nelaw kon metti na si ñun torop te loolu yëpp nag état Sénégal moo ñu ko teg waaye pour bu ñuy wax dëgg rek ab waa Kaolack yóbbuwul gaal waa Saloum yóbbuwul gaal waa Mbawar yóbbuwul gaal waa Touba yóbbuwul gaal koo gis muy yóbbu gaal rek si géej la juddoo lébu la wala gendar la ñii ñooy yóbbu gaal yi kon ñooñu suñu leen dimbalee ba ñu am si lu ñu téye gaal yi dootuñu dem. D'accord, je pense bien que suñu waa kaw dootuñu ñëw di dugg. dëgg la donc je pense que moment bi li mu joxe noonu solution la parce que comme ni mu ko waxee déjà moo li ñuy jël gaal yi di yóbbu donc bu fekkente ne jàppale na leen moom nee nañ gaal yi dootu dem donc yaakaar naa ne loolu autorité yi nga xamante ne am nañu opportunité gis vidéo bi incha allah nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. voilà c'est fini pour aujourd'hui donc dégg ngeen li ngeen xamante ne mool yi nga xamante ne ñoo nekk fi Yoff Tongo jot nañ ko waxtaanee. donc gis nañ ne bien vrai que phénomène bi métti na trop mais je pense que aussi état bi war na leen bàyyi xel bu baax a baax parce que li nga xamante ne mooy géej gi moom lañu yaakaar pour liggéey donc autorités yi nga xamante ne am nañ opportunité gis vidéo bi nañu bàyyi xel ndaw yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci Yoff Tongo bu baax a baax ak yeneen i gox aussi. donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje avant de nous quitter n'oubliez surtout pas de vous abonner à notre page YouTube Suñu Média TV likez commentez et aussi laissez vos suggestions là-bas bu fekkente ne si bëgg ngeen ñu fekk si leen incha allah da ngeen di bàyyi seen i thème foofu bu ko defee bu ngeen am chance ñu fekk si leen pour beneen numéro Suñu Média bu ko defee ñu ngi leen di jox dig daje incha allah ci beneen numéro Suñu Génération jaa ngeen jëf.